sama yaay fii Dakar sama yaay Thiès la doon sëy léegi sama papa gaañoo comme benn doom bu jigéen rek laa am muy man mu ànd ak man ñëw Dakar bi ñu ñëwee ay kër frère am ñooy fi waaye nangu fa woon na leen ndax boo waxee daal mbokk léegi daal mooy loolu bëgguma dem kër kenn di ko sonal mu ne chambre am 40 minutes ñu nekk ci manal moom sama yaay bu xëyee day dem fóoti ji man pour sam nettoyage suñu xëyee damay dem liggéeyi man tamit nettoyage su ma wàccee am na feneen fu may jaar taw bu nettoyé wàcc suba ñu tëbb sama reer ñëwaale ñu nekk ci noonu ba sama yaay nag tension daa neew ko daaw bi mu ko daanay nge mu sonn trop ba mu jàpp jàpp bi nga côté bi def ko genre bu AVC donc téewaane laa ngeen bi moo ñu wax ci noonu su ma xëyee dama koy bàyyi ci chambre bi dem liggéey su ma liggéeyee mu duma bàyyi beneen liggéey su ma demee nettoyé ji fajar gi damay daw ñu si jëndal ko ay garabam suñu refot di ko toppatoo di liggéey di waaj mu nekk ci suñu jaam ci noonu nag sama nijaay bi la ñuy dégg ñu naan dañuy dégg nit yi naan dafa bàyyi leen baatam ak yaayam fàttali leen ñu tumuraay te seen kër yi yaatu na moom la ne seen jigéen bi fat ko léegi ñu ñëw de dañuy jël sama yaay indi ko seen kër sama nijaay jël si yóbbu ñu keroog bi mu defa yóbboo man su ma xeeñ damay toppatoo sama yaay defal ndékki tege ko ci wetam indi ko garabam jànk bi fa nekk mu ne waax yow sa yaay boo xëyee daf koy defal ndékki mel na ñu boo bàyyi dañ ko defal ndékki ma ne ko noonu dama yore bañ a sonal rek mu ne ma baax na amul problème di ko defaral ndékki moom yaa sama jabar nijaay na ko noonu bu ko defaral doomam bu xëyee na ko defaral ndékki su ma demee liggéey di fagal su ma ñëwee damay fekk sama yaay parfois du ndékki bu leen di woo duñu ko saade même ndox bu leen fa ñaanee il faut que nangoo ba bu bëggee tuur ndox dañ ko naan benn bis dama wàññi ñëw fekk fi mu toog ci fauteuil bi mu toog la defaat la def yu bëggoon la def yëpp parce que neen dafa woote ñaan pour ñu indil ko sewo bi jàppal ko ñu tuur ndox ñu bay ma demaat ñëw encore fekk ñu jël ay garabam yi mu war a naan nga xam ne bu ndekkee da ko war a naan bu ko naanam day am problème ñu jël garab bi sànni ko si kaw armoire ma ñëw fekk sama yaay sonn bu mu wéeru ci fauteuil bi di waaja daal ma ñëw ne ko yaay nan moom mu ngi yaar wax si loxo yi mu ne ma sama garab lañ sànni si kaw armoire ma am ak ñoom problème ñu xuloo waxante lu nekk sama nijaay wàcc ñëw lan moom ma expliqué ko mu ne ma loolu jarul xuloo ndax yëfu xale la ma ne ko déedéet parce que xale la ñi ni emagu jëm na kenn ki toll na ne man keneen ki tuuti laa ko magee sama nijaay daal ne waa baax na bu leen fi indi ay problème yow yéen a ngi ne nekkoon ci situation bu débordé ma indi la si yow ak sa ñaar nga war a muñ ba am leneen nga nekk sa jotee ko dako mooy tontu musuma fay lu nekk la ñuy def yegg sax pas fois doon ñu may te du ma wax dara mais nii nii du ma seetaan ñoom ñuy souffrindoo sama yaay ba ma jëkka ñaar bu ngeen xamoon dañ leen indi fi ba pare di souffrindoo sama yaay ngeen bàyyi si toog ci suñu chambre bi ñu toogal parce que sama yaay foofu mooy bi mu fa nekkee waroon na dara dalu ko même bu fekkente ne amoon na problème sax terewul woon maa ngi ko doon toppatoo bu baax même bi ñu nekkee ba nag moom kese ci benn chambre xëy na tumaranke woon nañ di amuñu li war a am yëpp mais terewul boobu la gënoon tane parce que dinaa ñëw fexe ba mu saw dinaa fexe ba mu dégg fexe ba mu naan garab kër gi ñu dëkk ki ñu jàkkaarloo noonu chambre bu ma dëkk ma ne ko comme yow boo liggéey ci kër gi ngay toogee di gaay sarax nga boo toogee bu yaar yéen ma mère bi xool doo def mu koy xoolaal leen di jël ni yóbbu ma sama kër yóbbu ñu sama kër yaay ak sama yaay ba pare di ko souffrindoo ba ci dem dañ jëlee garabam aj ko nag si kaw armoire bi ma ñëwee ci dota ba mu jotee sama jabar bi daay mu ne waaw ñun dañuy génn wala moom mu génn parce que dañoo ñëw si di ko indil ay coow mais sama nijaay ni yëpp foo naa ko wax naa ne man am ma joxu di nekk di buux ay photo rek di jàppal nit muy tuur ndox ak def doomam la toog yor ko sama nijaay rek peut-être moom bu toogee am fa jàpp ne loolu moo tax muy génn ci loolu jabar ji xataraayam ci kër gi ñu génn man ak sama yaay ma jël sama saak sama bagage yëpp mi ngi fa parce que attanu ma ko woon ma jël sama saak defal ci sama yaay quelques yére def sama quelques yére ma buux ko ñu génn dem ci mosquée bi nekk ci côté bi ñu toog foofu loolu foofu la maire bi fanaan ba la ko dara bu tëdd ci biir mosquée bi dama toog tiim ko ba set ne la woon moom ci boppam ne doon toogee yàlla ba yëkkati bopp mu dama tëddal tuuti ma mu maaka bi yàlla dañu nelaw fi ñu tëdd wóor foofu lañ nekk ba fajar bi ñu xëyee boutique bi nekk à côté boo tijji kooku sax moo jox sa numéro moo ne man de sa problème bi parce que dafa ñëw pour moom dañuy yalwaan mu ne ma soxla kii dafa soomo est-ce que doo ko yóbbu mu noppal après bu xawee tamit ngay indi ko ma ne ko yalwaan nga ñu de aju amoo si ñu nekk dañu génn si ñu nekk ci nga mere mu ne ma yoroon naa di dara waaye rek sax yéen waa no ma di suñu nijaay moo ma jëlee suñu chambre ba ne sama yaay nañ ko dox tuuti fa quelques jours pour ñu ne moo di jàppale jigéenam ak jarbaatam te xam na ne jabaram nangu dëkk ak ceer ñu dëkk fa génnee nañu ñàkk naa chambre bi ñu dëkkoon maa ngi nii mënu ma def di dee parce que ñi ma bàyyi sama yaay ci beddam dégg bi garab bi nii daan léegi mu jeex tamas say di moon chien bu dee dama koy jëndal garab ne double sax ma teg pour mu bañ a jeex diggante bi pour mu bañ a ñaar xaalis du ko dama koy def damay fay ak su ma jëndee quelques bagages yu lekk teg ci néeg bi jënd ko bagage am jënd ko moom ay kanam presque du ma deseeti dara parce que c'est la de sa 4 heures de matin laa yow te mu def waaye di bureau
ay 7 heures on retourne ñibbi si waat ci kër gi wala ma jaar dem toogal kenn wala ma nettoyer kenn pour bu fin du mois jotee ba am loo xam ne laa sama def ay chambre jëndat sama yaay sinon mën na indi këram ba pare teewul jabaram toog fa ñu wane sama yaay kii bi sama yaay fanaan ci mbedd parce que ci koo xamante ne da nga paralyser boo ko xoolee sedd bi daf ko sonal ba day dox gannaaw du ma jox sa numéro mu ne ko kii defal loo wan nga woote ñaan ndimbal baada parce que sa yaay yi mënul yàgg ci mbedd bi mu doon sama jëmm kese damay dem ba ut liggéey fanaan ma fanaan foofu ba keroog may am ma jëlee waat sax mais mënu ma xaw ma sànni sama yaay ci mbedd bi indi liggéey mënu ma dégg jenn parce que maa ngi di fa dem te fi ma toog di yor ma man loo xamante ne damay demaat jël sàmba ifi dëkk sama nekk mu dimbali ma ngir yàlla bu ma mën a jàppale te yaa tax ma laat fu ma dëkk sama yaay ma mën a dem liggéey ci loolu laa bëgg tey lan def ñetti fan ci mbedd bi ñetti fan ci mbedd bi ba léegi bi tane woon na parce que may dem borom boutique bi tëjul dana ma duma tëj damay xaw a wàcce porte bi nii nga dugal ndeer bi mu jéem a tëdd noonu xam nga du may ko waaye tey dafa teel a wàcc dem fi ma waxee yow maa ngi nii ko ci mbedd bi dama seetlu ba xam lu may wax loolu moo tax tey lañ si def ñetti fan su yeneen mbokk yi xaw ma yëg nañ xaw ma yëg nag kenn rek daa woo fukk muy sama beneen nijaay bi mu ne ma d'accord maa ngi woo sama nijaay bi nga xam ne moom lañ jógee kanam maa ngi koy woo ñu xool nan la ñuy def su fekkee dinañ am solution bi ma waxee loolu ba léegi nag woowaatu ma am naa doole bu ma liggéeyee xale laa war na maa liggéey am naa jom liggéey sama yaay yaruma si ñaan musuma taxaw ma ñaan ci ma amoon fu ma dëkk weeru koor bi ma dëkk fa sama yaay moom bu dee diw dara bon normal lekk ba suum amul benn problème fi mu nekk su ma xatul ko si woon tegal ko bu bëggee def dara mu def dara bu paree naan bu paree jënd ndekkeem bi dama koy lalal desal ko yëpp tegal ko ndekkeem la ko mag laa bi mu toog su ma demee nit waaye gi su ma ñëwee sëkk dama koy fekk ndekk na ba naan dara bon salaamaaleykum dal leen a jàmm ci seen émission confidence tey nag dañoo ñëw pour ñu aborder benn situation bu doy waar bu benn xale bu jigéen di dund moo yaayam yàlla daa def nag yaayam dafa feebar dafa amee AVC ba jamono ji mënatul def dara lépp lu muy def yëpp dañ ko koy defaral doomam jël ko daal di koy toppatoo waaye problème bi mu di xale bu jigéen bi dafa nekkoon ci location ba feebar bi jàppee yaay ji ay mbokku yaay ji dañ koo woo nekk na ñëw ñu toppatoo yaayam malheureusement rek ba mu demee foofu tuuti luñ ko waxoon defuñu ko au contraire dañ ko doon metital yaay ji nekk ci situation gu doy waar ba jamono ji nag dañ ko génnee kër gi dafa nekk ci tumuranke ku méttee ci mbedd mi lay fanaan mooy yaayam yaay ji fauteuil lay toog mënutul def dara xale bu jigéen bi nag dafa jaaxle mu tax bu ñëw ci ñoom di ñaan dimbal lii rek daf ñu war a poser question mooy relation entre mbokk yi war nañ koo xoolaat parce que de plus en plus gis nañ ne léegi xol yi dafa commencé wow kenn nangatul muñal kenn dara te mbokk yi nuñ lay wonee ginnaaw dafa yéeme goo xamante ne jar na questionné parce que lii nii du neen nit nga jël sa mbokk koo xamante ne surtout yaa moom yenn mbokk neex baay nga bàyyi ko muy fanaan ci mbedd ci koo xamante ne dafa feebar mënutul boppam dara nga toog di ko seetaan franchement doy na waar ñu leen di laaj seen xalaat à travers les commentaires surtout ñoo ngi waxante ba beneen sur 2K Dakar